بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi dellusiwaat ngir jàngal leen xaajum ñaareel bi nga xam ne mbokkum taalibe mu ñuy wax Sayxu Njaay Istixaama moo ko defoon ci Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdul Xuddus ca Daarul Muxti ba mu fay jànge. gannaaw bañ jàngi xaaj bu njëkk bi mbokki taalibe yi sàkkuwaat ci ñun ñu jàngat xaajum ñaareel bi. yàlla na ko sunu boroom nangu te jëmm ji ko doon jéem a def sunu boroom saxal ko ci ak njub te dolli koo defal kaaraange te dolli fee yàggal Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdul Xuddus lool ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa. bismillah. a'uudu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ahli baytihi. bismillahi rahmaani rahiim. ajaaraama yaa Cheikh Abdourahmane sant nan gërëm nan la yaakaar nan la ngir yaanu wan Bamba. ajaaraama yaa Cheikh Abdourahmane sant nan gërëm nan la yaakaar nan la ngir yaanu wan Bamba. gërëm nan la santaan nan la ngir yaanu wan lu wér ku gumba na xool njàccaar mu jébbal ko dokkam ba. bu Bamba defoon ab dëkk nga yoon wa jëm ca moom bu ma ba defoon ak gaal nga far tey di moolam ba. bu Bamba defoon ab dëkk nga yoon wa jëm fa moom bu Bamba defoon ak gaal nga far tey di moolam ba. bu lislaam defoon aw fas wuyoo yaa ko fab yafal ba xam-xam demee bay gentu yaa fom bu gentam ba. ku lay gotta kay di ngat akay wax si yow lu bon bu tuubul ba dee dem naari far mos ca jëngam ba. gërëm laa nu war ngir yaa waral tey nu mat imaam lu jiitu nu fi ñëw Mbàkke xamtil lu si nag ba. danoo gumba ngay jàccaar te kat yoon wa yaa ko xam yërëm noo yërëm jéggal nu jébbal nu Cheikh Bamba. waxal boo waxee waxkat yi noppi ngirug wedam sa wax day sewal Saxbaan ma daa way ci yaram ba. li ngay xëy di jox miskiin yi cim koom ak i alal bu Xaatim dikaatoon sax du weesu ko ngir lim ba. Xaatim dafa doonoon ko tabe lool. taalifkat bi nag day wax li sëriñ bi di xëy di jox miskiin yi cim koom dal xam naa ni bu Xaatim dellusiwaatoon sax du mën a weesu lim boobee. li ngay xëy di jox miskiin yi cim koom ak i alal bu Xaatim dikaatoon sax du weesu ko ngir lim ba. bu lislaam defoon as ndaw manaayaa amus canam bu lislaam defoon ab tool manaayaa di goppam ba. bu insaan defoon làmbaay manaam bu mayaa ko sol bu tawxiid defoon ak jur nga far tey di sàmmam ba. fegal ma bët ak làmmeñ fegal ma pexem jabar fegal ma pexem am noon fegal ma layoo bis ba. murit nga di ab saadix ku jub nga ku làqu ngor te ak tab nga doon jàmbaar judul daw ca toolam ba. sariif nga satub yónneen nga yaay ngeen gi wéeruwaay ku sàmm nga dib xaakim budul juum ca attem ba. waa kër Maaram boo toppee seen cosaan day dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax taalifkat bi wax sëriñ bi ne ko sariif nga. sariif nga satub yónneen nga yaay ngeen gi wéeruwaay ku sàmm nga dib xaakim budul juum ca temba. ku taaru nga lool dib sang Yuusuf nga fi nirool tabaaraka jàngal naa la Furxaan ca kaamil ba. xariiri ma way maqaama seereel na lay ngërëm ne téeréem bi ngay leeral amul woon ca xarnoom ba.
xariiri ma way maqaama seereel na lay ngërëm de téeréem bi ngay leeral amul woon ca xarnum ba xariiri ma way maqaama seereel na lay ngërëm de téeréem bi ngay leeral amul woon ca xarnum ba borom alfiyaan man lay kalaame fa seyxana te naa yàggalal Cheikh Abdourahman fa toolam ba ngirum tarbiyaat nee nan ma kenn demul mu des ma ngay sant rek tey ñaan nga sut fan Matar Samba mosoo dige warloo digle def nga ko yaanu raw mu ndax yaay samaw al am dangay topp jéegom ba samaw al dafa doonoon ku mënoon a matal wëllëre taalifkat bi di laaj sëriñ bi nan ko yaay samaw al am dangay topp jéegoy samaw al masoo dige warloo digle def nga ko yaanu raw mu ndax yaay samaw al am dangay topp jéegom ba danga raw rafet ay jikko yaa gën ku ne cosaan sariif nga rafet xam-xam sa wax siiw ba dem Tamba lim ne ko sa wax siiw ba dem Tamba mooy xeeti kaset yi Sëriñ Abdourahman def te mu wër àddina moo tax mu ne ko sa wax siiw ba dem Tamba danga raw rafet ay jikko yaa gën ku ne cosaan sariif nga rafet xam-xam sa wax siiw ba dem Tamba ataala ilaahul arshi umraka minan bi jaahi rasulillahi ngay wuutu Cheikh Bamba ataala ilaahul arshi umraka minan bi jaahi rasulillahi ngay wuutu Cheikh Bamba waxaala aydan salaatullahi yàlla ko buur di dolli ci rawdatu xayri xalqi xetam di salli salaatullahi yàlla ko buur di dolli ci rawdatu xayri xalqi xetam di salli ma tagg te way ka tax ba ma doon bu Muusa ka fab la fa moom baroo ko ci man ne cell ku way Seex Bamba way yónneen ba Muxtaar ku way te wayoo yónneen la nga way du jàll Sëriñ Abdou ma def yore kaanu baatin xoram sama way ba tax lu ma way mu jàll ba tax na daa ko sant ci daaru duniya yarub jatangam di way di ko téeli dal imaamu Junaydi yoon wa mu xàlli way dem ka ñëw yeesal ko waaju ko way du gàlle ku way te wayoo fi samsu sumoo si say way danañ la ko laaj ca bis ba te doo fa jàll ku way te wayoo fi samsu sumoo si say way danañ la ko laaj ca bis ba te doo fa jàll Lemin Jóob kaay nga way le ma sibtu Bamba waxal ma si moom juróomi bayit yu sell ku way Cheikh Bamba way Cheikh Abdou Khadir wayal Cheikh Abdourahman far na cell Lemin Jóob waar ngay bay def na astu te boo ko bayil ñu laaj la ko bul ma kàll ku ñàkk te way ko léegi nga dal di woomal ku siiwul way ko léegi nga siiw ni malli nangul sama way wi def ko mu weesu Tamba tofal ma ngërëm ma mel ni ma baate fall nangul sama way wi def ko mu weesu Tamba tofal ma ngërëm ma mel ni ma baate fall rahimahullah waxaala aydan salaamun aleykum Mbakke sabgi walay nuyoo turam waa ngi nii mooy sayxu santam waxan nga ko salaamun aleykum Mbakke sabgi walay nuyoo turam waa ngi nii mooy sayxu santam waxan nga ko bu yàlla ne waan ab dëkk yaa yoon wa jëm fa moom ku ñëw jox ko boppam raw na maa fam nga topp ko solo naa sama dal far jugoon bis di war kemam ba dox naa lu mat ay miil taxut sax ma seeru ko talaaj naa ña xam ñoom ñépp nee nan ma am kemam amul fii fi duniyaa te nga dem léegi topp ko li lee tax ma ñëw fii daaru far soppe kub géwal bu koy way guddeeg bëccëg di ñaan yàlla nangu ko nasibun xasibun du ataayin muxaddamun kemam dootu am billaahi yow yàlla seere ko sëriñ bee di weer mboolem sëriñ sepp di bidiw sëriñ boo fi gis dongooma li yàlla def na ko kamaaluk sëriñ Tuuba ak jamaalam jayaa ko yok te wax ji ma wax mboolem mi xam ñépp gëm na ko
sëriñ bee ñëwaat duniyaa te moo soppi aw turam tuddaat Abdurahmaan Mbakke lii ñépp xam na ko waliyun wa xutbun kaamilun wax jafar na mat moroomam amul duniyaa te lii yàlla seere ko xamee ful kemam fil ilmi xam-xam baraw na xel sëriñ bee di baarul ilmi moo tax nu topp ko murit yaa ngi tiijaan yaa ngi tey ñépp lay njukkal sa jëf jaa ngi mel ni jant tey ñépp gis na ko boroomam da ko doyloo ba far def ko ab xarit balum laaj boroomam jox ko loolee mu saytu ko ayaa sayyidi saadaati yaa ajmalal wara wa yaa xudmuna nangul ma way bi te jàpp ko ayaa sayyidi saadaati yaa ajmalal wara wa yaa xudmuna nangul ma way bi te jàpp ko waxaale aydan yaa wuutu mbër ma ne woon njaareem di tarbiya nit yaa tombu tombam ya yaa bay tool ba am nga lu rëy yaa wuutu mbër ma ne woon njaareem di tarbiya nit yaay tombu tombam ya yaa bay tool ba am nga lu rëy yaa dox doxiinu Sëriñ Tuuba wa yaa mata xam yaa maanu yaa tabe yaay jàmbaar te yaa mata roy lii tax sa buntu du feex foo tollu nit ñi di rang ngir xam ne yaay waame foo sebbee nu fàtte ma sey samaam la Seex Bamba dénkoon yooni bam fi bawa di jëm ca tukkeem ba Ibrahimu am na lu rëy Seex Bamba noon nanu Ibrahimu masta juyoog moom ci ndawam ba ci ak màggam na ñépp ne cey yaa Seex Abdu Xudoos yaa am lu kenn amul mam Cerno Faati sigil sab jant fenk na tey Tuuba fa Tuuba fa Tuuba kër ga ñépp xemem ñaal na waaja la jox boppam te jug di la roy yawmal qiyaamati yawmal asri gun fa demee tabal mu firdawsi mag sa baay ba ak sama day booy sedd bul fàtte Cheikh ngir moo di sab yorekaan mooy kala daa way fi duniya jox ko ndab yu ko doy yërëm ko wattu ko def ko jant may ko alal xolam ba nay sedd fom tolloo ti nay gën a way ndem faatu naa bu nu may suul nang ma jiitu ca biir tontul ma munkaru ak nakiiru yaay sama lay bis buñ walee buftu gaaya jóg di jéggi siraat gaawe ma gaawal ma ning mel xet bu fekk ne rey billahi wallahi boo yeexee danan ma fa door gaawal te xettali sa waykat ndeyaa ka fa doy summa salaatu ala almuxtaari sayidina muhammadin maalin ak kuréel ya ko rey summa salaatu ala almuxtaari sayidina muhammadin maalin ak kuréel ya ko roy waxaale aydan ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit te ñaanal ko ndax lee mu may alal ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit te ñaanal ko ndax lee mu may alal danga matal gaay kenn mankewul amoo kem sa kem yow amul gërëm naa la yaa Cheikhana yaa kumal gërëm naa la yaa Cheikhana qutbuna wa yaa ummuna jadduna yaa mafal danga raw rawaleel nu kon sëriñ sey bidiw yow nga far dib du hel danga am njariñ yow fi nun am njariñ feneen am njariñ fépp yaa matal dama réer nga jàngal ma xam ma ñàkkoon nga far def ma tab yaa ma fal sëriñ bee la def nii nga mel moo la may sama yi nga am te nga far may ma jël damay way ba firdawsi ngir yaa ma fal salaamun amal jàmm del gaay bun lay xatal waxaale aydan ma santaat yàlla santaat Abdurahmaan mu baax ma may goreel ma fegal ma ay bor xadiisan wax ne man lam yaskuri naas ku santul nit du sant borom bi moo wer danga doyloo ilaahu araf ci say mbir wakirlu bu doon garab man yaa ca am ker
yërëm naa waaja lay def maaf ci kaw suuf dafay ku xamut ndeyow ku la xam di sablar yërëm naa waaja lay def maaf ci kaw suuf dafay ku xamut ndeyow ku la xam di sablar xamal ngay gaay yu réeroon dooni jaahil defar ngay nit ba may leen soxna ak kër xamal ngay gaay yu réeroon dooni jaahil defar ngay nit ba may leen soxna ak kër ku weesu la dem du gis ku la gën ci dunya ndeyaa di wurusu ku dul yow moo di xànjar xamal nga ma sunna jox nga ma wér du ma xuus ba maa ngi doxal di jàpp ko jullit tey wér xamal nga ma sunna jox nga ma wér du ma xuus te maa ngi doxal di jàpp ko jullit tey wér danga mat sëkk manki wuloo ci baatin ku gis la nga yëg ne gis na ko julli woon Ndar moo ndax yow yaa di moom am moo di yow mi dangeen a niroo nu ngeen di doxee akub yar karimun aalimun misbaahu fadlin muridun saadiqun lamboona ab yar ku weddi ba tax nga bëgg ne maari maasam na def li mu def taxammee naatu ak jar tayit nasaxal furuudu salaat ci mbooloo di tarbiya nit defar ko tamal ko sikkar te jàngal gaay yu toll ni sëñ bi jàngal ci réewi Kajoor wa réewi Bawal wa Njaambur du neenal waxtu fum toog day munaajaat li rabbil arshi mbaa muy wéet di fikkar du neenal waxtu fum toog day munaajaat li rabbil arshi mbaa muy wéet di fikkar du soppi kanam du gëj di kuréele koy laaj du tëdd ci lal di xaari nelaw ki lay gor du fayu du tooñ ko mu far la jéggal mu kii ku ni mel ku xam ko na wax bu leen xor sa mbir du asaar sëriñ bee del si dunya li léegi ma gëm te moo di li am fa bashir moo tax li nga yar keneen na ko yar ci kaw suuf ku dul Seex Saal mu baax ma nu xam ci laa bir moo tax li nga yar keneen na ko yar ci kaw suuf ku dul Seex Saal mu baax ma nu xam ci laa bir Omar ma daroon yonent nu naa ko Faaruq njàmbaar ga nga jël ndemoo di samaam li leewer Omar ma daroon yonent nu naa ko Faaruq njàmbaar ga nga jël ndemoo di samaam li leewer sëriñ bi boo toppee wàllu ku way juróom bu jigéen dafa bokk ci waa Kokke te waa Kokke nee nañu boo toppee seenu càllal lay dellu ci maanaam waa kër si Muxtaar bi yooyu mooy waa Kokke yi boo toppee seenu càllal lay dellu ci Seydina Omar ibn Xattaab moo tax waykat bi ne ko Seydina Omar mooy sa maam Omar ma daroon yonent nu naa ko Faaruq njàmbaar ga nga jël ndemoo di samaam li leewer Sëriñ Muxtaar ku topp ko ay cosaanam dafay mujj dem ca Seydi Omar ki lay mbër ku wax ne wérut iñaana ko jàpp ak bon te nit ku añaan du sangi kemam du leen yor sa wàllu baay ña xam ne nay sëriñ lañ ku weddi na lim jëngën gi mindeef ca lay sar so càllala ak so jëf yi nga jëf dëppoo nañ kéwal ga du tëb ba doom jëri bëtt ay per sëriñ bey mbër rafet askan te am jom te lamboo fit te am xam-xam te dis gor siyaare ko mooy siyaare ka jubli woon géej siyaare yi leen siyaare ji naa bu leen wor yërëm naa waaja dundu ba génn duniya te teg ci góobat ku faatu la yóbbu ay bor danga juddu baax de moo bari mag di mel ni ba ngay ndaw ba nga ëppale ñekku ab yar wutal nga ma ndomba def ma imaamu raatib tamaa ngi waroon di sàmmi di jiitali xar wutal nga ma ndomba def ma imaamu raatib tamaa ngi waroon di sàmmi di jiitali xar wa qaala aydan ma way sayidi saadaati misbaahu dahri tawax si biram asuut ba ngeen xam ne kenn la ma way sayidi saadaati misbaahu dahri tawax si biram asuut ba ngeen xam ne kenn la ma jug te takaasaak der te daasaak sama bëleer te way mbër ma tax tey ma xam mbooti basmala
ku lay tëkkaleeg waayam xanaa booba daa wérut ndeew yaa di sangub gaay diiwaan ña xam na la ma way mbër ma dab sunna si yonen bi ci ak lëndëm fa wallaay budul kon moom ba tey diine gent la imaamun humaamun sajidul xawmi kullihim xalimun rahibu xadri sujaahu mukmila mbiram daan roog amrul usayni setub yonen kanoonam ya jàppoon roy ko min réewi karbala fa misluka lam yaati walan yaati sarmadan sakem am tilil nimsaat kada réewi mandela ayaa abdurahman bakke yow laa di jóg di way nde yow la Sëriñ Tuuba xoboon mbóot ya dénk la dangay jàppu nit laabal xamal ko shariatun bu delloo ci ay bokkam naa gaayi kii kan la baraana ku daawul julli waxtu yi sun borom nga tàggat ko ab diir far mu mujj di naafila baraana ku daawul julli waxtu yi sun borom mu tàggat ko ab diir far mu mujj di naafila wa qaala aydan santal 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 xéewal yi nga gërëmal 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 am ngay ndami ndam fawsun texe moonu ko may ku la noonu bu dee gis naari këram kansun ku la am ami koom faqurun ku la ñàkk du am yaay ngeen ngi maam yaay ngeen ngi humaam yow lanu yaakaar fi ak banu jam bakke yaa di saxaar nun yaay sunu gaar yaa roy muxtaar ba mu jox la miram ku la roy dana baax ku la romb du baax ku la gëm ami taax ami soxna di ñam ku la roy nu teral ku la xas nu tëral di ko wéq ni bal ba mu baatu nu dem ku la ñàkk di jooy ku la am di gërëm ku la góob ami jaag ku la way ami ndam yaa mata àndal yaa mata dendal yaa mata sonnal ngir am sa ngërëm yaa mata doyloo yaa mata wóoloo yow lanu doyloo fii ak banu jëm yaa ayyuhan naas muslu leen ci xannaas fagu leen ci naas way ko wax ko mbiram duma dañ di la way ngir aw ma saxay ndax yaay ki ma may tey may kunu xam duma dañ di la woo ngir yaa mata woo ku la gëm du la yoo fa siraat manu jëm tuuba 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 texe ñeel naka ñëw tey jox la mbiram tuuba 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 texe ñeel naka ñëw tey jox la mbiram waxaala aydan déglu leen ma ñëw jaajëfal te njukkal kama def berekaan déglu leen ma ñëw jaajëfal te njukkal kama def berekaan moo ma gindi te moo ma xamal moo waral ba ma xammee sabaan daddu gaak maandu gaak sàmm gi teewu ko xam doxiinu zamaan habdu yaa jara way jara kañ habdu boo doon jangoor dim samaan tarbiyaak tarxiyaak di sa mbir sàkk ngay kem yu mat ilimaan yaa di mawridu zam aan ñi mar yaa di seen naanu waay fi zamaan nii ñu lay tëkkaleel bokku leen ku ne xam na ne géej dug siyaan Mbakke yaa jara jox ay hidaay Mbakke yaa jara rootal bagaan nii nga mel ba nga dee ndaw la woon masula soppi bis aw doxiin habdu yow masula jëf haram masula wuute ak alquran ku
la jox ay biram dana bég bis bu dee dekki tab bi jinaan ku la jox ay biram dana bég bis bu dee dekki tab bi jinaan muuminun muslimun musinun yaa xamal Ibra Jóob mbir kilaan muuminun muslimun musinun yaa xamal Ibra Jóob mbir kilaan waxaale aydan am nga ngërëm ci Mustafa kada saabay Mustafa rabaata diinal Mustafa yaay weer bi mufradun alam xam-xam ba woon ca sayxana sayxil xadiimi xutbuna wa istoo yaa xawsuna sa jëf niroon te nag jëfam yaay kenn yaa mat wéeruwaay yaa mata rangalay medaay def naa la mbër def naa laay ñeewante yow rekk a ko am yaa mata xaaraan a kañaan yaa mata roy mata wayaan ngir yow danga amul kañaan shafaytana min as-saqam hadiya yaay ka ko jagoo karaama yaay ka bu langoo ab sanga yow bu ni sagoo xafalta kulla muhtalam ragal nga gaay rek guloon xamal nga gaay a xamuloon madal nga ruuy fi maroon jox nga ku nekk ab cëram mane sula tagga karaas abante nga ñu lay xiyaas yaa raw sharif yowoon ca baas fi amalin maashiyam mbooloo mi mépp yam fi yow ku ñëw nga jàpp teg ca kaw yaa tax kada añe bara umur yaa ña caab ak i janam defar nga ndey defari baay defar imaam defar nijaay defar nga gaayu sant njaay tawati yaay ki xam fajam sigil nga réewum Sénégal dambake yaa jafe misaal gis la yàlla far ko baal fuutal ko bépp bon bonam tarbiya yaa ko yeesalaat tappem ba yaa ko tallalaat yaa ko solal ay caqibaat tarbiya war na la gërëm amaana kuy fa guddanam di dox di yéemu xam-xamam te yaa ko fab du yandabam takal ko ay ndombay ngërëm defar nga Siin defar Kajoor dambake yaa digli bi door baaxal nga gaay Fuuta Toor ku nekk nambu ngam xelam defar nga Siin defar Bawal ku nekk may nga ko ndawal yaa tax ña laa soqa gawal di sant tey soxoo ngaram wallahi maa di sab giwal may sama saan maa lay wayal yomal xiyaam may mag ndawal jiital ma teg ma fa kanam am nga fasaatu lisaan xam nga ruut xam nga bayaan moo tax ma jug di la wayaan may ma lu xel mënta xalam jaaraama Mbakke yaanu tiim ngir ma sula tab jebatiim tabal nu jannatu naim yaram nu may nu ay ngërëm defar nga mag defari ndaw ñépp nga jàpp teg ca kaw baaxal nga gaay sant ndaw yaa teenu tabbi sig lëndëm billaahi yaa ñàkk moroom roy nga sëriñ bi si meloom képp ku lay wutal moroom sooy na fenal na bakkanam defar nga gaayu sant Gey tofal ca gaayu sant Gey niru nga Sàmba sant Mbay géeju nga neel ga nga datem imaamu akbar yaa ko doon yaa wutu
ko woon yaatee nu réere ko ndaxam péey ba sa wax rekk fa sax loo wax malaaka dal di fëx te loo fa laaj mu far la jox géejug sariya nga dëtëm péey ba sa wax rekk fa sax loo wax malaaka dal di fëx te loo fa laaj mu far la jox géejug sariya nga dëtëm foofu la xaaju ñaareel bi yem bu nu amaatee geneen jot te suñu borom may nu ak wér des na ci indi xaaju ñetteel bi moo ngi ñaan lépp lu nu ci juum suñu borom jéggal na ko te dolli fee yàggal Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdoul Khoudous te ki ko doon jéem a def suñu borom dolli koo saxal ci ak jub te defal ko kaaraange àdduna ak àllaaxira mbaaxu Sëriñ Tuubaa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barke Cheikhana Ahmadul Xadim